révolution bi moo jot révolution moo jot ku yaakaar ne Sénégal mun na baax ci conditions yi nax nga sa bopp billahi wallahi wa taala force révolution am deret tuuru bakkan tëdd dëkk bi jóge fi baax ba faw billahi wallahi wa taala gis nga révolution boobu ñuy bañ noonu moom moo ñu sonal ba suñu jon yàlla tey bëñ buy metti la ci ñun il faut ñu wekk ko sànni tant que wekkiwuñu ko sànni duñu nelaw guddi duñu nelaw bëccëg bés bu nekk noo ngi ci danger bés bu nekk ñu ngi ci danger li tax ñu génn ci danger googu ñu nekk nag mi ngi suñu diggu loxo Macky Sall wax nañu fu mu jëm Macky Sall wax nañu fu mu jëm Macky Sall nee na tout sauf Sonko même moom budul bokk moom Sonko da koy yóbbaale moom du bokk wallahi al azim dara jaralu ko lu dul protéger Farba Ngom lu dul protéger Amadou Sall lu dul protéger Mansour Faye lu dul protéger ay mbokkam rek moo ko jaral billahi wallahi wa taala na sénégalais yëpp wàcc buñ ko tegoon ci liggéey nañu réew mi liggéey bu rafet kon duñu agsi fii dañ ko teg ci di protéger ay nit nañ leen génn wan ne leen nit ñooñu gënuñu ñu doon sénégalais gënuñu ñu bëgg réew mi sàcc nañu suñu ay